defoon nañ fi loi 2014 ñu ku nekk a ngi laajte naan loi ba doxul woon man jàpp naa ne doxoon na ndaxte contentieux yi bëri woon na lu toll ci 11000 contentieux maanaam fukki junni ak benn ci ay nit yu doon ñaxtu am jafe-jafe ak seen ay bailleur maanaam ñi leen loué seen i kër. jafe-jafe yooyu nag fu ñu koy saytoo mooy problème bi ndaxte booba boo demul tribunal daanaka sa mbir du àgg fa mu war a àgg loo tax président Macky Sall ne nañ créer commission de régulation des loyers li ñu ci jublu mooy région bu ne wala département yi nga xam ne soxla nañ ko ñu am bureau bu ñu fa teg boo xam ne képp ku am jafe-jafe bu jëm ci wàllu luyaas moo xam da nga loué nit fayu la moo xam da nga am jafe-jafe da nga ko jox sa caution defeewu ko ni mu ko war a defee wala boog yow dafa war a wàññi te wàññiwul wala dafa war a yokk te yokkul yow nga mën fa dem wax fa sa naqar wax fa sa njàqare bu ko defee ñoom am nañ ci xam-xam ñu woo ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko séq mën a waxtaan ak ñoom balaa ñuy dem tribunal ndaxte jàpp nañ ne bëri na problème luyaas yoo xam ne jarul muy egg tribunal war nañ mën a am koo xamante ne état bi moo ko jox pouvoir jox ko dogal ngir mu dajale ñaar ñi mën a waxtaan seen biir bu ko defee lu ci bëri ñu mën ko saytu. am ngeen tamit numéro vert boo xam ne dina tàmbalee dox ci ay fan ñàkkul tamit ñi ngi xalaat créer benn numéro vert boo xam ne mbiru luyaas kese la ndax mu gën a yombal xibaar bi ndaxte jàpp nañ ne liggéey bi ñuy def bu nit ñi amee xibaar bu leer jafe-jafe mën naa wàññeeku bu ko defee ñuy xam lan mooy njëg yi xam njëg yi fan lañ koy appliquer ci yan dëkk lañ ko mën a appliquer ci yan produit bu ko defee ku ci nekk mën a xam sa àq ak sa yelleef bu ko defee ñu mën cee liggéey ñu am jàmm bu ko defee jamono ji li muy métti ci biir Sénégal ni ko président Macky Sall bëggee ñu am jàppandal boo xam ne am na waaye jàppandal boobu nag du état bi rek ñun ñëpp la ñu déggoo am solidarité defee ko ni ñu ko war a defee bañ a lor kenn jaaykat bi waruñu ko lor ndaxte day liggéey waaye way jëfandiku bi tamit waruñu ko lor jërëjëf mbokk yi ba beneen.